assalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel te di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan ci yàlla boole ñu baal di rafetlu jataay bi. xam naa liñ ci war a wax bari na waaye ñu xamal leen rek nuyu leen ci turu xalifa bi di Cheikh Al Becaye ibni Cheikh Al Becaye ayadahu llah wa nasra mu jël nag délégation boo xamante ni bi macha allah fa tabarakallah ahsanal xaaliqiin mi ngi composé mel ni Serigne Buuna mu Serigne bu radiallahu anhu, Cheikh Ahmed Bamba bu Cheikh Sidi Yahya, imaamu ratib Ndiassane di Cheikh Sidi Omar Cheikh ibni Cheikh Abdou Becaye, ànd ak almutahaddis rasmi di Papa Abdourahmane Kounta ak mbooloo mi nga xamante ni bi ñoom ñooy kuréelu xilaafa gi, ànd ak mbooloo yooyu nga xam ni Hamza tudd na leen sànq ak magu taalibe yi ngir lan ngir ñëw ñu dalal ñu fii ci foire bi. tey nag ñu war a waxtaanee ak dal ak dal ci diine ak ni ko tasawuf dundee ak ni mu ko waxee, waaye ñu jagle ko Cheikh bu Mouhamed Kounta. ki ko war a waxtaanee di Moustapha Mbeng, ñu di ko ñaanal yàlla na yàlla fecc laaminam, yàlla defal ko tawfiq. bari na njaboot goo xamante ni bi tey ñu ngi fi, waa daaf ñu ngi fi, imaam daaf ak ne toog sëñ Mohamed comme ni ma la waxee jaayante borom Ndiassane ñu ngi fi, Cheikh Moussa Diakhaté mel na ni seen naa ko. donc ñooy kilifa yi nga xamante ni bi mën nañ leen a segg tudd leen, di ñaan yàlla sëñ Yaxya mu sëñ Mahamad Becaye moom mi ngi fi di taawu sëñ Mahamad Becaye. donc jàpp naa ne ñooy ñi nga xam ni Cheikh Ibrahima di taawu xalif bi moom it mi ngi fi. kon ñooñu mooy ñi nga xamante ne bii mën nañ leen tudd ak yeneen magu taalibe yi ginnaaw bi ma tuddee Cheikh Moussa imaamu Daaf ak yeneen mag ñi nga xam ne ñu ngi fi, di ñaan yàlla dafa ñu tawfiq. asalaamaaleykum wa rahmatullah.